xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Lassana Gagny Sakho di akub ancien DG ci régime président Macky Sall daal di nekk akub actuel PCA ci biir APIX daal di bokk ci gouvernement bu bees bi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne bu nguuru réewu France tegee loxo kii di Nicolas Sarkozy daal di koy tëj ci kaso bi ne nguuru réewu Sénégal noonee la war a daal di tegee loxo kii di président Macky Sall daal di koy téye daal di koy tëj ci kaso bi si li ni mel kii di Lassana Gagny Sakho ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime président Macky Sall bu FMI confirmé que ne ñooñee dañoo amaloon ak bor ba noppi di ko daal di nëbb ne li ni mel war naa mën a daal di sabab ñu daal di téye kii di président Macky Sall daal di koy toppee haute trahison daal di koy tëj ci kaso bi nee nag àdduna bi daal dinay wees kii président la woon ministre la woon DG la woon baadoola la wala akub sàcc la ne titre danga koy daal di porter rek ne boo ko motalee titre boobee ñu daal di la koy jëmmalee waaye ne titre bu fekkee ne danga ko daal di porter te xaajul ba koy motalee ne titre bi dañ koy jënd daal di koy sànni na le ndax motale woon titre bi nee nag aku président de la république bu demee bu mën a daal di trahir askanam ne lu war ci kookee moom mooy ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi te ne exemple boobee moom moo am ca France ndax ne kii di Nicolas Sarkozy daal dinay tëdd guddeem yu njëkk ci kaso bi ñu dippee la santé de Paris te ne kii di président Macky Sall tamit dañ ko war a daal di yóbbu ci kaso bu gën a xëcc ci Sénégal te kaso boobee du nekk burut kaso bu Kédougou ne boobee rek la kii di président Macky Sall daal di mérito jëmale ko ci haute trahison bi nga xam ne moom la amal jëmale ko ci jëmm Sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.